mi ngi noonu sukkay na daañu ànd ak yéen ak ci li jotoon na xew démb ba ñu tàbbee président wu assemblée nationale di El Malick Ndiaye bi loolu jeexee nag ba ñu demee woon tuuti dal lu ñëwaat nag ngir rek daal di samp ñi nga xamante ni ñoo di vice président yi 8e vice président bi nag ñu ngi doon xaar waa takku wàllu daal di proposer seen candidat ñu bëggoon wax ne rek dañu doon topp mbir comme parité la ñu woote. Président bi daan ne leen jigéen la war a doom ñoom ñu taxaw nag daan ne kii di Farba Ngom moom la ñu proposé mu fas yéene leen a taxawal foofu ci biir comité bi waaye coow la mujjee jur ba ñoom ci seen jëmmi bopp sax jéemun nañ tànte ngir rek daal di yéexal affaire yi ngir tàddeel ko pour ñu sampal leen kii di Farba Ngom waaye El Malick Ndiaye mi jiite boobule assemblée dafa daal di lànk loolu parce que dañuy affaire yi dañuy toppalante bu ñu tegee góor teg jigéen coow li bëri ci ba kii di Thierno Bocoum sax def na ci ab réaction ci page Facebook am di ñaawlu nee na nag lii violation la ñoom itam ba mbir yee noppee dañu daal di taxaw jàkkaarloog presse bi Aïssata Tall Sall wax li nga xamante ne nii rek moom la ñu wax ne dañu ko violé muy seen i àq ba sax nee nañ daañu daal di koy yóbbu fa nga xamante ne nii fa la ñuy àttee mbir yi dañu dugal recours incha allahu rabbi coow li nag mu nekk loo xamante ne nii dañoo daal di mujjee wax rek kii di Ayib Daffé mu xool keneen koo xamante ne rek mu leen di proposer ku ñuy wax Rama Bodian moom daal lañu choisir pour remplacer ko kii di Amadou Ba mu mel ni mbir yi daa door démb rek coow yi commencé bëri ak ñàkk déggoo nga fa nemmeeku ñeene dañu war a respecter parité ñeene dañu violer li nga xamante ne ni moo di seen tànneef. waaw tout d'abord parité man dama ci mësul ànd waaw te heure bu ma xëyee nag moom di gis lu tax ànduma ci woon waaw pour man dana war a bàyyi ñëpp ñafe rek muy góor muy jigéen góor baax na jigéen baax na lu waaye mérité rek ñu jox ko dina tax ba mbir yi gën a équilibré mais parité ñu bari doonoo foog ni équilibre lay indi mais déséquilibre la indi ci ni ma gisee mais bu dee ci assemblée bi démb li naan jikko ak borom pax waaw man ci sama biir wax da ngay sentir ni man gëm naa opposition parce que man dama jàpp ne opposition day taaral démocratie day lii mais opposition bi ku leen tàgg tawte neexuñu jàppale maanaam neexuñu jàppale matadi maanaam yu yàgg yi ñu daan def dana war a xam ne Sénégal weesu na foofu dana war a jàll ci leneen maanaam xeetu politique yi njëkk ya démb xam na wax naa fi Aïssata Tall Sall ak kii Abdou Mbow xam na Abdou maanaam am ndaama la mais Aïssata da kaa njoolu parce que Abdou li mu bëggoon mooy toog ci place Aïssata mais Aïssata jaay na leen coow lu bari ba jiite groupe parlementaire bi léegi nag jiite googu mu ko jiite jaar na ko ci amnistie bi démb ñëwaat na di teg ay acte mais dafa teel waroon na mën a ñëw dem assemblée ñi def li ñu war a def wax li ñu war a wax parce que ji nga des fois man gëm naa boroom xam-xam mais boroom xam-xam bu honnête waaw mais bëgguma boroom xam-xam bu saay-saay parce que mooy ñoo xam ne dañuy jël aay yi ak règle yi ak loi yeeg yooyu di ko jubbanti selon ñoom seeni intérêt loolu baaxul ci ku am xam-xam am na xam-xam nawloo nañ ko mais ni muy jëriñoo xam-xam bi est-ce que noonu la parce que daf ci am loo xam ne bu ko sa xel nangoo sa ngor da koy bañ ci Aïssata mbir mi du ay pànk-pànk lu wala dara Aïssata nekk na ci ak Macky Sall ba Macky Sall jóge fi assemblée bi noonu la mës a doxee bu ne président assemblée nationale ki ciy topp góor lay doon loolu kaas nañ ko fi ba taay mais heure bu ñu demee conseil constitutionnel danaan yoonam nekku ci mi ngi mel ne ñu nu waxoon ni gouvernement bi parité la nga ni non président de la république bi de góor la kon ki nekk premier ministre jigéen lay doon mais ci ni ma dégg ñenn ñi interprété ko comme genre ñoom ngudu bu dañ ne président assemblée kenn du ko limaale moo tax bu ñu jógee ci moom ñuy tànn góor dog ci teg jigéen kon kooku boroom xam-xam moom moo wax te yàgg nañ di ko fi kaas ba Macky Sall jóge fi mais mosuma dégg Aïssata Tall Sall kaas ko en tant que jigéen mais Aïssata Tall Sall nekk militant ci wàllu parité moom maanaam bokk na ñi ko xeex ba Ablaye Wade def parité Sénégal kooku tey jii mooy jàppale góor ci kanamu jigéen jàppale Farba Ngom pour xañ moroomu jigéenam xam naa Aïssata démb li mu def tooñul waa Pastef parce que waa Pastef am nañ fulla gu mat sëkk ni bañ ko gisee muy dugg ci yu kenn xamul di simbag lu ne mu nekk ci dan na ko puusal na le li leen yoon may ñu def ko teg fa kan ko war a teg
parce que juróom-ñaari passé fu mais juróom-ñetteel bi maanaam pour njëkk ak teranga mais teranga da nga koy jox ku ko xam ñu ne nan ko jox opposition bi ëpp doole ci biir assemblée nationale. mais na mu waroon def mooy mu jël ko comme ñeneen am na ñu àndul woon ak Macky Sall na mu doon doxee assemblée de nguuru Macky Sall mais dañ ko daan jël téye parce que teranga la jul leen jox pour taaral assemblée nationale bi mais lu tax mu rejeté ko bi ko xañ moroomu jigéenam pourtant ay Nafi Diallo ñi ngi fa ñeneen ak ñeneen ñi ngi fa mais pourquoi moom mu rëpp ba xañ leen ko pour intérêt Farba Ngom ci koo xam ne démb da nga ñu gëmaloon ni yow jigéen ngay xeexal loolu c'est un peu paradoxal. loolu nag des fois booy xeex da ngay xeex bu ko jar mais xeex bu am fulla am fayda boo xam ne ku la ci dégg naw la mais doo xeex rek parce que da nga bëgg a wane sa bopp wala ñeneen da la bëgg a dégg loolu xel da ko nangu loolu tax ma jàpp ni opposition bi nin bëgg a taxawee assemblée bu dee Macky Sall moo leen ko digal da leen di nax mooy gars yi bu leen bàyyi ñu liggéey nañ dem conseil constitutionnel nañ yéexal affaire pour budget ji nga li sénégalais yi jàppoon ba tax ñu xañ leen majorité ci assemblée nationale billaahi bu ñu wéyee di doxee noonu ci assemblée nationale sénégalais yi dina leen gën a jéppi te Pastef dina fi gën a yàgg doxalin ñuy doxal baaxul ci assemblée bi Pastef li leen yoon may moom lañ jël te leen li may jeexalee maa jigéen mooy xam-xam loolu tax ma ni jeune politiciens yi sànq saa mu ñu koy wax Yàlla Malick jeune Diomaye jeune Sonko jeune nañ dem jàngi réew mi ku jàng am xam-xam ba deful nànk di nga am wërsëg loolu ci wàllu politique man loolu seetlu naa ko nan dem jàngi téye ci dara lu nu woote ñu ñëw dugal seen loxo ji nga ñu ma gis amul xaj ak seen képp ku compétent jubal te mat li nga doon mun nga doon député ci réew mun nga doon keneen ak keneen mun nga doon keneen ak parce que ci yoon woowu lan teg ndaw ñi ak di leen ko doxalee mais ñi ma gis politiciens yi magi ngonk yi nii di doxalee barke Seydina Mohamed bu ñu deful nag Sénégal képp ku fi am plus de 50 ans doo tekkiti dara ci politique. D'accord. Parce que renouvellement dafa am mais ñoom ay sata pratique yi ñu yor nan xam ne pratique la yoo xam ne doxatul ci réew mi. di nga même opposition bi. bu ñu bëggee am dara Sénégal nu ñuy jubal di jubbanti. Mais di def ay ruse di naxante lu ne ñu dugg ci dem Maître Tall ak Abdou Mbow lu neex laa lay nettali. xam na sànq dama na la xam-xam baal ma. voilà dama na la xam-xam Abdou Mbow dafa ñëw wax ay waxam politique simb. Maître Tall jàng na droit ñëw wax xam-xam. D'accord. ci nga bi Maître Tall waxee ba pare kenn mënatu ci teg dara. loolu tax fi ñu jëm ci politique Sénégal ak assemblée bi ku amul xam-xam. wala jëriñoo woo sa xam-xam di nga fa tuuti loolu. D'accord jërëjëf Omar Boun Khattab sooy bu dem nag bi ñu reprendre waatee séance bi mu mel ni ay échanges yu xaw a tàng doxoon na ci ki jiite seen groupe parlementaire bi di Takku Wallu ak waa Pastef ndax taxawaay bi ñu amoon daal mooy samp Farba Ngom te ñee nee nañu jigéen lañ leen wax buñ ko mënta changer ñu daal di ci lañ daal di dem ci li Rama Bodian daal di koy remplacer ki di Farba Ngom. waa xam nga Thierno moom daa war a noppi te wàññi mbind mi ndax Thierno bari na yoo xam ne buñ ko tegee ci wàllum politique. wax dëgg yàlla li ko war nag mooy daal di dem toog ndànk fexe xool nag nan lay def ba am base politique bu baax ba nga xam ne ëllëg mbër mu àndal dina mën a am sax au moins benn wala ñaari député comme ni mu ko defee wër àdduna bi fépp lambari ba sonn fu nekk mu dugg fa ñu dàq ko ñu xeex fii def fi lu nekk ndeysaan mu ñëw duggul Assemblée nationale Pape Djibril duggul loolu yi gàcce la gu rëy ci Sénégal comme ni ñu ko limee woon ni ñu nekkee woon ay mbër yu baree bare APR nag dañoo yàgg a jalgati ay mbir ba foog ni loolu dafa nekk yoon parce que boo seetloo Abdou Mbow li muy wax ba Maître Tall daal di koy recadré wala bokk sax kii li muy wax Maître Aïssata Tall Sall li muy wax defe naa ci suba Modou mi ngi ñu koy wax ndax ñoom APR assemblée bu mujj bi ñu koy installé Modou Mame Diop nekk président assemblée nationale dañoo indi ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr léegi ñoom lu tax saa su leen arrangé duñ ci wax mais su leen arrangé wul après ñu ëpp coow sénégalais yi médiatiser ko indi loo xam ni après da nga yow sénégalais bi xamul wala sénégalais bi nekk sama wetu maam wala sama maam ci boppam day jàppi ñi ay nit ñuy def injustice fekk boobu ñoom dañoo jalgati ba saa yoo defee droit ñoom ñu ñëw jàppe ko ak jalgati kon boog bu ñu en arrière moom Maître Sall te Aïssata Sall dañoo war a wax li ñu defoon ci nguuru Macky Sall ñoom ci assemblée lan la tudd loolu laa gën a gëm en tout cas ñii ñu fi teg xam-xam la ñu teg ay avocat ñi fi Maître Tall mi ñuy wax même bu ñu jàppee ne mi ngi doog a dem assemblée nationale droit la jàng xam na lan mooy droit lu tax mu nangoo yëkkati loxo wax ni dafa bëgg a wax ba président assemblée nationale ni ko na ñëw wax boobu xam na bu baax itamit ñii li ñu bëgg a def lan la kon daal li ma jàpp mooy ñu bañ a lëntal xelu sénégalais yi
amuñu ci vice président yi kenn nañ ko muñloo yàlla ñoo fexe ba indi fi parité leen xañ lii nañ ko muñloo yàlla te honnête ci xeex gi ñu fas yéene xeex assemblée nationale ñi ngi gërëm ku mel ni Tahirou Sarr gis nañ ko mu ne Ousmane Sonko politique de la vérité bu mu indi ci Sénégal ci la ñuy jéem a topp kon boog booy ko doon wax naan dafa kii pro jéggalu na parce que loolu jéggalu la boo ne nit dafa mën a nàngam soo ñëwaatee ni moo fi indi politique de la vérité kon jàpp nañ ni daal la nga waxoon lépp sànni ko ci àll ba nañu fexe daal mu nekk assemblée bu am xam-xam bu xam-xamee boo xam ni sénégalais bu ñu ko seetaanee après bu ñu paree am lu ñu fa jëlee mais yii ay maître ay sall di wax moom jël naa ko tegal ko ca mbalit ma bu ñëwee fekkaat ko d'accord Alaaji coow li la muy bari yëpp président bu assemblée bi nag El Malick daf ne nag ñi nga xam ne ñoo doon assister vote bi nañu wéyandil organisation vote bi ginnaaw loolu ci la waa takku wàllu daal di géddee nag quitté li nga xamante ni moo di biir assemblée bi dem mel ni daal lañ leen def moo leen naqari ba ñu ne daañu ko yóbbu fi nga xamante ne ni fa la ñuy boole li leen naqari. Thierno Bocoum def post vidéo ci Facebook am di ñaawlu li ni mel ne mbir yi daal daanaka rek boo ko seetee ba seet rek dañu violé ak ñi nga xamante ne ni ñoo di waa takku wàllu. waaw mbiru Thierno Bocoum de moom soxlawul majj ci wax parce que nit la kuy joxe avem rek ci penc mi comme ñëpp kooku defe naa ni soxlawul di wax ci ay waxam waaw di wax ni son bi li mu wax sànq ci kii dëgg la. Tahirou man jàpp naa ni dafa juumoon rek ci wàllu communication mais boo seetee ni mu waxee démb nekk na wax joo xamante ni bi noonu la nit day def erreur nit day juum te bon defe naa ni loolu kii na ko quoi waaw te jàpp naa ni bokk na sax ci ñi voté kii parce que boo dee man bi mu waxee rek dama ne ah waaw vote secret la mais da ngay xam quand même da ngay xam ni Tahirou moom ñi ñoo bokk kii quoi tamit xam nga loolu da nga koy xam quoi da ngay xam yenn yi quoi waaw xam nga di féliciter El Malick ci taxawaay bi nga xamante ni bi am na ko xam nga gis nga assemblée bi nekk nu fi di caaxaan ñi dañoo tàmm taaxuraan xam nga dañoo tàmm taaxuraan ak caaxaan ñii caaxaanu comprendre nga boo gisee gis nga boo seetee bu ñu waxee texte lañ lay indil soxla wu ñu nekk di wëndeeloo ko kii gis nga ñii dañoo ñëw pour li nga xamante ni moom la sart yi wax ci la ñuy dox keneen kuy dox def leneen nag di taaxuraan ak caaxaan ñu bala fa parce que boo seetee gis nga bi ñoo Ayib dafa waxee ba pare kii di insister Aïssata Tall noonu di insister ci kii bi pour naan pour lii gis nga El Malick ni mu fermé ci côté boobu amut ay soxla di kii l'essentiel gis nga nit ñi ci loolu lañ focus gis nga bu fekkee ne ñoom dañ gis nga wallaahi assemblée bi xam-xam fiy dox de gis nga am Abdou Mbow bi ñu ko delluwaatee ca àndam méttal ba mu ko delloo ci àndam xamal ko ne ko yow li la teg fee benn kayit joxuñu ñu ko buy firndeel ni yow mii war nga fee toog te terewul nangul nañ la nga toog ca sées boobu yaa ngi dégg may wax muy xam nga moom xamut xam nga c'est que vraiment nit da ngay xam sa bopp yow ñu ngi ne Abdou Mbow ñëwal ndax kat Macky Sall démissionné na nga ñëw naan ñu liiralal la kii nga naan nañ ko liiraat. waaw na état indi kayit. na indi kayit te yow sa kayit kenn gisu ko. yow ki la remplacé ma nga Maroc. yow gisuñu ab kayit bi mënoon nañ ñoo ko du fi dugg parce que gisuñu kayit yow ñu sagal la nga def fànn. Cheikh Bara nee na article 109 dafa gàtt moo tax mu songo article bi moom Cheikh Bara moom pare na moom pour défier Abdou Mbow ci xeex Cheikh Bara moom maa ko tippoo la def moom moo tippoo Abdou Mbow Cheikh Bara ku muy xam loolu ci gàtt moom mi ngi gàtt Abdou Mbow gàtt bi naan ak sa def bi da koo yàq ndax li mu gàtt boobu ba ngay xam Abdou Mbow ci gàttaay Cheikh Bara fi mu toll nii xam nga assemblée bi ku nekk ki nga tippoo Cheikh Bara moom tippoo na Abdou Mbow fi mu toll nii Abdou Mbow lu muy wax na xam Cheikh Bara nga koy bàyyi xel bu ko waxut ca penc ba bu génnee dana ko wax ci micro yi kon Abdou Mbow moom bu yeboo xam ni Cheikh Bara ju koy marquage à la kilote bu yeboo na ko xam donc nag Aïssata Tall Sall li Omar wax
waroon naa daw fu ñuy xeexee ab poste fu ay góor di xeexalee jigéen ngir mu jot ci postam moom muy féetee ku góor ga moom loolu waroon na ko daw. waroon na ko daw quoi dañu gars yi dañu bëggoon yéegaat ci kaw. yéegaat ci kaw amut ci dafa am koo xam ni assemblée bee dajaloo fal ko. kooku du wàpp kii. assemblée bi lañ wax ne voté leen ñu voté ñu ne kii génn na kii mooy président de l' assemblée nationale waaye ñuy tànn nag foofu la yëf yi tàmbale loolu la boroom xam-xam yi wax. d'accord nee na yëf yi noonu la demee léegi nag yii ñuy def nii seen ruube yi bu yeboo ñu xam ne ruube yi mënut a bloqué dara fi mu toll nii askan wi li ñu bëgg bu yeboon ñu topp ci parce que ku defu ndànk fii la askan gis nga assemblée bi nit ñi dañ ciy focus de dañuy xool lan la gars yi di liggéey de. assemblée bi mooy bii sénégalais yi di gën a jox yitte. bu yeboo ñu xam ko gis nga nag ku ne mën na faa percer. alaaji waxoon nga ko fi de ba ñu falee bee paase. bee paase la ko yàq. yaa taxawoon ne. bee paase li ko yàq non mais bee paase bi ñu demee ba ci yàgg ñoom ñu non bu doon sérieux nañ. parce que man député yi nga xamante ne bi ñoom laa doon wax indi nañ fa lu sérieux am nañ fa taxawaay boo xam ne taxawaayu xam-xam la. mais bu dee da ngaa dem ba ci biir ñu jël ay ña ca ëpp di taaxuraan. ay kuréel mag. d'accord xam nga tamit quand même. loolu mooy kii di baara mbay ak koom-koom. jërëjëf mi ngi noonu Soukeyna lii lañ leen di loon tey ci actualité du jour bi jox leen nag dig daje suba ak jàmm incha allah rabbi. jërëjëf Mage am na solo lool.